jërë ngeen jëf TNT à terre TNT gi ñu doon wax l'Observateur nee nañu nañu ko bëggee woon amee wuñu bi leen yéenekaay bi li ko tënk ba tax yi fi lajj moo di jafe-jafe décodeur ndax L'Obs nee nañu ba ñu tàmbalee doxal TNT bi ak léegi ñeenti téeméeri junni décodeur la ñu séddaleegum meneen mbir mu ko tee dox moo di ñu yore TNT bi nañu ko bëggoon a doxale mu di dem ci RTS jëlee fa ay nit radio télévision Sénégal waa Excaf loole la ñu bëggoon yëf yi mujjuta antu yéenekaay bi nañu te nag mbir mi yemul foofee ne it am na loo xamante ne ji ñoom ñi nga xamante ne ji ñoo yore wàllu TNT bi dañu ko waroon a njëkkee far dañu ko mujjee Ousseynou Dieng dib expert ci wàllu numérique xëy xamal wàllu Observateur ne leen nguurug Sénégal nak na lu toll ci téeméeri milliards yoo xam ne da ko bëgg a dugal ci wàllu numérique fibre optique bi ma nga ca biir smart city ba ma nga ca biir cité du cinéma it ma nga ci biir loolee Ibrahima Khalil Ndiaye njiital Synpics xamal Mokhtar Gueye bu l'Observateur ne ko ñoom li leen jaaxal moo di mbir mi buñ ci bëggee wax la ñu xamul moo di ana kan la ñu ci waxal ma wax ci l'accident bi woon bërki démb ci kaw autoroute bi populaire xëy ñu xamal ne minicar bi doon def demi tour ci kaw autoroute bi ba indi yëf yi chauffeur ba ko doon dawal dem na jébbal boppam police démb mook baayam ñoo ànd ba ca commissariat central mu dem ne waa police maa ngi li xew maay ki ko waral waa police déglu ko procès verbal ko garde à vue ko populaire nañu tey ji ci àjjuma ji ca lay janoo ak procureur bi ñaari mag ak rakk yi nga xam ne ñoo faatu ca l'accident ba di Rokhaya Diop ak Marie Diop populaire nañu démb lañ leen denc ca Yoff ca seen wetu baay chauffeur bi doon dawal minicar bi indi jëyee ji yëpp ma nga woon ci armeel ya ba ñuy suul kii di Rokhaya ak Marie leneen lu ci am ba populaire xëy ñu ko xibaar moo di Boubacar Diop seen frère moo doon dawal R19 bi yaboon Marie ak Rokhaya moom Boubacar Diop moom mi ab tànkam dañu ko mujj dagg démb bu ne ci hôpital général bu Grand Yoff ga ñu ko yóbbu woon ndax i gaañu-gaañ yu mu jële woon ca l'accident ba foofee la ñu daggee tànk ba le témoigné nañu démb ca dëj ba njaboot ga aw naqar ak mer la ñu boole la tribune mel ne ku naan ko bu ñuy mere nañu mere nguurug Sénégal ndax accident ba amoon keroog ci autoroute ba lu ci ëpp responsabilité état bi la ndax autoroute bi amul benn glissaire ne kii di chauffeur bi doon dawal minicar bi bu bëggoon a def demi tour gis fay glissaire xelam du ko xalaat la mu ko fa gisul moo tax mu ñeme faa jaar la tribune nañu kilifay réew mi war nañoo xalaat seen bopp ndax ministre renouveau urbain mu di Diène Farba Sarr ak maire bu Dakar di Khalifa Sall fii la ñu taxaw di xëccoo place de l'Indépendance ba fay dóorante ay lacrymogène fàtte ne bu ñu bëggee liggéey fu ñu mën a liggéey ci réew mi bari na liggéey baa nga feneen nañu ko dem defi feneen Macky Sall lan la def njabootuk El Hadji Cheikh Omar Foutiyou Tall gi le témoin nañu en tout cas mere nañu ko njabootuk omarien gi dañoo gis seen bopp ndax nee nañu bi ñuy amal siyaar bu Seydou Nourou Tall kii di Macky Sall gisuñu ko foo ca it gisuñu mu jàppale leen te daaw ba ñu koy def Macky Sall jàppale leen lu toll ci 1 million ren nag gisuñu ko dëgg fa tànkam gisuñu fa enveloppe lii mooy li ñu ko mere Walfadjri mel ne ku naan ñu bu dee njabootuk omarien gi dañoo mere Macky Sall njabootuk Mame Rawane Ngom ga ca Paal moom dañoo jéppi nguurug Sénégal ne nee nañu ñoom it ci seen siyaar bi gaañi dañ leen cee seetaan Alioune Sarr mi maire bu Fass Ngom ne waa Walfadjri nguur gi daf ñoo jàppalewul lim ñu jox ci xaalis doyul nañu mujj def moo di dem abbi xaalis ngir mën a organiser yëf yi monsieur le maire ne li mu bëgg moo di nguurug Sénégal yamale dëkk bii di Paal ak yeneen dëkki diine yi ci réew mi dëkkub diine beneen bu nekk ci réew mi mu di Poroxaan Le Soleil fa la xëyee ak màggaluk Mame Mariama Boussa di soxna Jaariyatullah gi ñu doon amal naka démb yéen a kaay bi dañu Poroxaan léegi dañ koy boole ci programme bi soxal yeesal dëkki diine yi mu di programme de modernisation des cités religieuses waa France ñoo ngi muuc waa Sénégal laas moo xëy xibaar boobee journal bi nañu bu ñu xayma ci atum 2015 ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem France dem di demander visa liñ leen ci laaj ñi ay fere mu di xaalis ba ñuy joxe bu ñu dajalee lépp calculé ko jege na ñaari milliards libération nañu waa France dañuy def ci réew mi loolu ci gën a tuute ne jamono ji ñoo ngi def ay lobby ki tuñ yu mag te màgg ngir Alstom ñu jox ko marché fourniture rail bi ngir train Dakar aéroport Blaise Diagne te li muy laaj toll na ci téeméeri milliards ak ñeent fukk ak juróom-ñeent te ci jamono joj yéen a kaay bi nee nañu beneen entreprise mu di Orico moom nee na ku ko jox 73 milliards di juróom-ñaar fukki milliards ak ñett mu liggéey ci liggéey ba